mu démé ni dafa tél trop ndaysan xélam dalul su féké ni da nga abonné wu ci câbleur pirate yi mba ci borom chaîne buy pirate wala nga jëlé ci internet bi ay application pirate ñi duggal sen xaaliss ci série dotuñu mëna fayé ko liko waral lenn dong la pirate yoyu dañuy sacc programme yi jall ci sen chaîne yi bu ci ñëpp juggé dinen mëna wëy di amal suñu série fu xal way su ngeen bëggé ñuy déllu am bëkté ba légui bayi len pirate bi.